بسم الله الرحمن الرحيم وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم. الحمد لله حق حمده والصلاة والسلام على عبده ورسوله محمد وعلى آله وأصحابه. mbokki jullit yi noo ngi sant sunu boroom tabaraka wa taala di julli ci yonentam bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di ñaan sunu boroom tabaraka wa taala mu dolli xéewal ak tawfiq ci yonent boobu ak i saxaabaam ak képp ku ko topp ci siraatul mustaqim. gannaaw loolu suñu xutbab tey mi ngi jëm ci xaaju ñaareel bi ci liñ tàmbali woon ci doxaliinu Omar ibn Abdul Aziz muy xalifa boobee nga xam ne boroom xam-xami lislaam dëppoo nañ ci ne mooy ki juróomeel alxulafaa rashidun ci njubam ak ci maanduteem ak ci doxalam lislaam dundal ko ci boppam ak ci njabootam ak ci mboolem xeet wi. koo xam ne njiit la ndax buur la ndax njiit la woon loo xam ne mooy jiite jullit yépp ci kaw suuf ci jamonoom te waxoon naa la ne lam jiite ci kaw suuf doonut woon lu tuuti du woon as réew ndax la tàmbalee Chine ba àgg France Afrique ak lu bari ci Asie nekk ci biir jamono yooyu mooy réewum lislaam loolu lépp la Omar ibn Abdul Aziz jiite woon te doonul woon mag moo xam ne dafa dem ba jeex ñi ne kii kët bu dëddoo dafa soxlaatul àdduna waaye biñ koy méng yan bu diis boobu responsabilité bu màgg boobu fanweeri at ak juróom képp la am. kon muy boroom xam-xam boobu lislaam di ku yaru ci lislaam di doomi daara doon koo xam ne itam buur la kon ndax moo jiite mboolem xeet wi. jamono ji mu nekkoon jamono ju tedd la ndax soriwut jamono yu waxyu ci siècle bu njëkk bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaayee ci la doon dund. kon jege na yemul ci jege jamono jooju waaye lañ doon dund ci jamono yu waxyu moom la doon jéem a tuxal di ko indi ba nit ñi mën koo delloosiwaat di ko dund ci jamono joo xam ne nag jamono ju jaxasoo la woon jamono ju lëj la woon jamono joo xam ne maandote jafe woon na lool ñàkk tasaaroo woon na lool ndeke ñàkk maandu ga moo ko indi woon te it loolee mu doon jéem yàlla amal ko ci loxoom muy fexe na ba xéewal tasaaroo na ci xeet wi njub delsi na ku dib tooñkat ku ne jàq nga lu waay néew néew doole it sam xel dal na. amal na ko ci diir boo xam ne duñu wax ne dafa am ñaar fukki at mu door a sotti wala dafa am fukki at mu door a sotti waaye ci ñaari at képp ak juróomi weer yu tegal ay fan loolu la Omar ibn Abdul Aziz am ci xilaafa gi daal di génn àdduna. kenn ci bindkat yi day wax ne dama bëgg ngeen jël seeni xalima xalaat nag nàccal seeni xel xool ka ngeen bëgg mu àtte leen na ngeen bëgg mu mel na ngeen bind ba jeexal wépp melokaan bu ngeen jàpp ne bu baax la rek bind leen. nee na su ngeen noppee loolee nga xam ne ci seeni xel ngeen ko doon nàccal bu ngeen ñëwee ci Omar ibn Abdul Aziz da ngeen di fekk lépp mat ba mu teg ca leneen sax loo xam ne nekkul woon ci seeni xel. kon mbokki jullit yi Omar ibn Abdul Aziz yàlla may na ko tawfiix ci mu def li mu bëggoon ci diir bu gàtt waaye buñ xoolee danañ gis ne ñaari mbir ci la tegoon yëfam moo tax aw doxaliinam bu dee dañuy wax plan d'action bu ñuy doxale muy xuttatu amal Omar ibn Abdul Aziz xuttatu amalam wala plan d'action daf ko tegoon ci ñaari mbir loolu moo tax borom bi tabaraka wa taala defal ko tawfiq bu jëkk ba
mooy ni maandoo woon ci wàllu alal ji ak ci wàllu ni muy tànne ñi muy liggéeyloo ñi muy nekkal. bokk na ci li ñu koy won mooy bi nga xamee ni ñëw na lim jëkk a def mooy ñi nekk ci région yi kenn ku nekk lu génne ca région ba delloo ko ci ñoom. su demee nag ba ñépp jot li ñu war a jot ba àggal mu des bu boobaa yónnee ko mu ñëw ñu def ko ci baytul maal trésor ñu mën ko cee dugal. koo xam ne dépense yi génne wala taxe yi génne ci waa région doyu leen mu ne la ñëwal ñu jël ci baytul maal jox la nga mottali. kon noonu la départ ci wàllu joxe. diir bu gàtt alal ji daal di bari lool ci baytul maal mu commencé di ci def ay njariñ yoo xam ne yu jullit yi di jariñoo la. àgg na ci jëllale naa wàllu santé ak yu ci aju waaye àgg na ci defar ay kër tabax ay kër ci yoon yi ak ci dëkk yi yoo xam ne la ko tax a jóg mooy gan ñi. gan gu fa jaar te amul fu mu dal bu dikkee daf fay dal lekkam ak naanam a nga fa ba muy jàll fa mu jóge ñu tudde ko dóoru diyaafa. mboolem ñi nga xam ne dañ doon jot ay salaire yu néew ñi xool seeni njaboot su fekkee liñ aajowoo ëpp na liñ leen doon jox mu yokk ko ba mu wóor la ne lii doy na la yow ak sa njaboot. mu seet borom xam-xam yépp dajale leen ak jàngalekat yi mu ne leen bu leen jéem a liggéeyati leneen lu dul jàngale. jox leen lu leen doy sëkk ba aajo wootuñ di tàllal seen loxo kenn. képp koo xam ne dafa silmaxa mu jël ku lay wommat état bi yoreel ko salaire. képp koo xam ne dafa feebar mu jël surga boo xam ne moo nekk ci sa wet di la liggéeyal ba ngay wér état bi yoreel ko salaire am ba keroog ngay wér. wax ne mboolem ku ma représenté fi béréb seetal leen ma nit ñi yor ay bor ñi seet ñi yor ay bor ñépp mu fay seeni bor ba mu mat sëkk. jullit yi nga xam ne dañ leen a jàppoon ay prison ci ay béréb mu ne dem leen seeti kenn ku ne ñaata moo ko mën a jot ñi seet la ko mën a jot mu joxe loola ñu jot ñépp. mu ne nañ ma seetal fu jirim nekk ñu xool fu jirim nekk mu warlu njàngam ak ay dépensam ak lépp loo xam ne lu mu soxla la. kon noonu la def ci alali état bi jàmm daal di tasaaroo. bokk na ci loolu maandu teem googu ci wàllu sàmm alali réew mi ak moomeelu nit ñi mooy nettali yoo xam ne ñi ànd ak moom dañ koy nettali bu baax a baax. ñi wone ne lépp loo xam ne état bi moo ko moom musu koo nangoo jëfandikoo ci loo xam ne yëfi boppam la waxuma la nag keneen ku dul moom. nettali nañ ne kenn ci gouverneur am yi mas naa ñëw seet si ko guddi ngir mbir moo xam ne mu jamp la. bi mu ñëwee ci guddi gi Omar taal lampe bi ñu toog ci fi mu daan recevoir nit ñi te ne biroom mu wax ko yitte ji ko tax a jóg jépp ba noppi. bi mu noppee ci yitte ji nag ba jeexal tàmbali di ko laaj nu sa wér gi yaram def ak nu waa kër gi def. bi mu ko daataan tontu mu fay làmp bi ba àggal door koo tontu. ñu continue seen waxtaan ba jeexal kooka tàggoog moom. bi mu tàggoog moom ba noppi mu ne ko damaa gis bi may door a ñëw di waxtaan ak yow làmp bi day tàkk te li ci newoon ci pétrole jeexut ci digg waxtaan wi nga jékki-jékki fay ko lu tax. mu ne ko bi nga ñëwee di waxtaan ak man ci mbir moo xam ne ñépp a ko bokk booba sañoon na maa taal lampe bii ndax lampe bi ci baytul maal la jóge alali réew mi la. bi nga ci noppee ba di ma laaj na nga def nag yow ak sa njaboot xam naa ne lampe bi sañatu la tàkk loolu moo tax ma fay ko. kon loolu ci lenn ci melokaani maandu teem la woon. bokk na ci rafetaay boo xam ne doon na ko tànn ñi muy liggéeyandool muy ñi muy diisoo ak ñi koy jàppale moo di dafa seetoon ñi nga xam ne ñooy boroom xam-xam yi ñooy ñi ñu xam ci ñoom njub ak ragal yàlla mu ne leen yéen ñi may diisool ci samay mbir
mu ne leen xoolal leen ma lépp lu dëng ci man ngeen wax ma ko, lépp lu jub ci man ngeen soññ ma ci, ndax man kat yan nañ ma yan bu diis muy responsabilité xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tey man lañ ko yan, kon dimbali leen ma. tànn juróom-ñaari nit ne leen yéen lay waxtaanal guddi gu nekk, waaye maa ngi leen di jox ñetti charte, ñetti condition yoo xam ne mooy tax ma continuer di waxtaan ak yéen. ba ci njëkk mooy bu leen jëw fi man nit, bu leen ayibal nit itam, boobooy charte bu njëkk bi ci des mu ne bu leen waxtaan ci lu aju ci mbirum àdduna, bi ci des mu ne bu kenn kaf foo xam ne maa nga fa. juróom-ñaari boroom xam-xam yooyu d'accord ak moom ci loolu. ñu ne niñ daan def buñ masaan reer dañuy dajaloo tàmbali di waxtaan ci dee ak la nekk ca gannaawam, waxtaan ba seen waxtaan jeex jóg dem. nee na suñ daan waxtaan bay jóg dañuy mel ne ñoo xam ne dañoo nekkoon ci ab néew di ko denc ba noppi, guddi gu nekk ci lu mel noonu la nekkoon. bokk na ci ñi ko gënoon a jege ci ñu muy diisool Muzaahim. bi mu jotee ci xilaafa gi rek da ko woone ko Muzaahim kaay. mu ñëw mu ne ko yow dama laa mas a gis ci benn ruq ngay julli yoor yoor, julli goo xam ne kenn gisula ku dul yàlla, loolaa taxoon ma bëgg la ngir yàlla, kon kaay dimbali ma, kaay bokk ci ñi may dimbali. soo ma gisee ma tooñ kenn jàppal ci sama baatu mbubb nga ne ma yow doomi Abdul Aziz ragalal yàlla. kon noonu la doon tànne ay nitam. benn bis Salim ibn Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab bind na ko benn leetar bu tàng ne ko yow njiitul jullit yi, yëgal ne day aw nit jiitu woon nañ la fi ci nguur gi nga nekk, ñooña alku nañ. xoolal boo xoolee da nga gis seeni bàmmeel, xoolal boo xoolee da nga gis ne seen bët yañ doon xoole bànneex ya, bët yi ci boppam lekkees na ko faf. seen biir yañ doon dugal lekk yu lewut ya, sax ya lekk na biir yooyee. seen lex yañ doon jengal ngir rëy rëylu ci kanam nit ñi, lex yooyee sax yaa ngay dox ca biir tey. kon yow amirul muminin wattandikul bokk ci ñi nga xamee ne des leen di tëj ci jahannama ëllëg, bis boo xamee ni ñu ngay libéré nit ñu maandu ña. mu jàng leetar ba daldi jooy jooy yu metti, daldi ne yàlla boo ma boole ci ña ñuy tëj bis boo xamee ni ñu nga libéré ñu maandu ña. kon noonu firiwul woon rek ne leen kaay leen diisoog man, waaye suñ waxee lu tar wala ñu njàng mu jàpp leen wala mu dóor leen, waaye daf ko doon dund itam. wax ju tàng ju metti lu ne la daan dégg, waaye du tee mu xam ne ñii dañ koy laabiire mën na koo jële ci ñoom. bokk na ci maandu teem googu mooy xatal gi mu xataloon ci boppam, ak dund gu metti la woon gannaaw bu mu jëlee xilaafa gi. àggoon na ci soxnaam da doon wax ne depuis bi Omar doonee njiit ak léegi gisatuñ lu neex, lu naqari rek. ki nga xam ne moo doonoon surgaam bi nekk ci këram takkoog moom daf ne dama xëy liggéey ba wàcc ñëw soxna si muy soxna si Omar jox ma aw sëb. shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist الحكيم